Vale. si turam ak santam tey yéen a ngi seen biir émission waaw spécial couvre-feu la ñu wax yaa ne yéen a ngi gis ñu ngi ne station Kër Massar gis nañ ni embouteillage bi xar na nit yaa ngi daw ku ne mu ngi daw pour mu am oto mais oto yi gis naa ne daa manqué tey nag maa ngi ànd ak samay caméraman ñu ñëw xool li am fii station Kër Massar waaw tey moom ñu ngi gis lu doy waar nag yaa ngi daw ku nekk a ngi daw pour am oto mais ba léegi maa ngi gis ñoo xam ne amaguñ oto ba léegi alkalaan topp ma. mais lépp couvre-feu bi waral ko. waaw tey lan ngay ñaawlu si loolu ak yéen nan la leen di def jaaykat yi. waaw ñun ñoom fi mu ne nii moom ñi fi nekk nii nag xanaa di góorgóorlu rek di taqale ma couvre-feu xaw na ñoo laal tuuti ndax instant bii moom gars yi duñ taxaw quoi bu 6 heures jotee xasee jot rek gars yi dañuy romb fif lañ lay def daa dëgg duñ xaw a taxaw xaw na ñoo laal quoi mais sant yàlla rek ñaan feebar bi mu jeex ak jàmm moom yàq. gisee gune yi di taal pono yi nekk di def naka su dul noonu te loolu loo ko gisee. non loolu moom dañ koy ñaawlu moom loolu moom wax dëgg yàlla rafetlu wuñ ko quoi parce que ñun ñëpp ay citoyen sénégalais lañ quoi te li ñuy taal itam suñu ñoo ko moom quoi waaw parce que lu ñu yàq it ñun ñoo koy fayaat quoi parce que alal askan wi la quoi loolu moom wax dëgg yàlla vraiment dañ koy ñaawlu quoi parce que ñun man ànduñu ci jàq bi quoi. appel ngay lancé nguur gi. waaw li may wax nguur gi moom ñu dawal yërmande ci askan bi parce que askan wi instant bi moom sonn nañ trop wax dëgg yàlla parce que ay borom kër yu ndaw ñoo nekk ci réew mi di taqale réew mi amul doole ñi nekk ci kër gi réew mi amuñu doole waaw kon réew mi dañoo war a jàppale askan wi maanaam teggi leen yenn métti yi ñu teggi leen ko quoi. jërëjëf. yow mii di jaaykat tey nan nga gisee ni nit yi ñu ngi wàcc di buuxante ak station Kër Massar ku ne xam na ni xat-xat bi fi am yow noo gisee loolu. xanaa métti rek instant bi ñu ngi dund loo xamante ne ñun rek ñoo ko xam bii nii booy ñibbi day métti booy xëy day métti instant bi ñu ngi ñaan Macky Sall xoolal nañu jàppale xoolal ñu xaw a takkalee tuuti mu gën a pousse air bi si kanam ak kanam ndax ñu mun a am dara quoi loolu rek laa amul li may wax. jaajëf merci beaucoup. ku nekk ngi daw ngir rek teel a ñibbi. waaw couvre-feu bi daal sonn nañ moom. sonn nañ trop ndax ñun 21h lañ daan wàcc te instant bi mënuñu wàcc 21h 19h la ñu wàcc ndax fa na ñibbi dafa sori en tout cas sonn nañ daal. yow fooy ñibbi yow. man maa ngi ñibbi wéru Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh mais heure bi léegi mu jot de sax xam nga lool. waaw léegi mu jot kay man 19h rek laa xaar mu jot mu wàcc 19h pile laay wàcc. yow day loolu lan nga koy ñaawtoo ak yow lan ngay lancer appel nguur gi. xanaa daal li nga ko ñaawloo daal maanaam mun ñu ko wax daal xam nga mooy loolu quoi. xol yi daal daa jeex daal. waaw xol yi jeex na xol macha allah xol yi jeex na trop sax. moo war a ñibbi yow. man maa ngi war a ñibbi Jaxaay. couvre-feu bi noo ko gisee ak loo ci lan mooy sa xalaat couvre-feu bi. lu sama xalaat na ñëpp teel a tëdd rek balaa 21h ku nekk mën a egg sa gaale ko waa gars yi bàyyi manifestation bi ndax naa isul ko waa. gis na ni xale yaa ngi taal pono yow loolu lan nga koy ñaawloo. ñoom yàqaluñ kenn seen dëkk lañ yàqal ku taal Kër Massar dëkk Kër Massar nga yàq yàqoo kër Macky Sall yàqoo kër Abdoulaye Diouf Sarr sa koñ nga yàq jaru ko quoi voilà. jërëjëf. wala ngay ñibbi. non man damay jaay dalu quoi. ngay jaay daal ba noonu ngay wàcc instant bi. man zéro laa doon wàcc quoi. waaw waaye instant yi nag léegi ay 20h laay wàcc. te loolu arrangé wu ma quoi léegi laa andi dal lii di jaay mais instant yi mënutuma jaay dara su boobaa lay jaay moom benn daal. xoolal loolu tey ban looy lancer appel. looy lancer appel nguur gi daal pour ñu jàpp si wala couvre-feu bi nu ñuy def ba baax. couvre-feu ñu dindi ko pes fii amul corona fii dañoo gis fii ko am corona Kër Massar yaa ngi fees del odi fees del kii suñu fi benn corona instant yi nag nañ bàyyi nguur gi liggéey waaw couvre-feu su doon kii ay wallante ci bëccëg gi la ñu wallante mais pas guddimaa bi kenn mënul wàññi wallante ci guddimaa bi waaw instant nañ bàyyi nit ñi liggéey. jaajëf. nu mu xatee ku ne di daw di jël yow lan nga chauffeur nga wala. waaw man chauffeur la. waaw tey yow loolu noo koy dundee clients yi ndax yéen dégg naa da ngeen di yokk paas yi tey bu nekkoon 200 mun ngeen ko def ba 500 wala ba 700. waaw loolu sax loolu man maa ngi ko soog a dégg sax problème yokk paas yooyu maa ngi ko soog a dégg vraiment parce que déggaguma ko c'est la première fois ma dégg ko mais nag xam naa ne métti na ba pare parce que fi mu nekk am na loo xam ne bu ñu ko fekkente ne clientèle yi ñu doon am
buñ toogee boo wàññi clients yi nga xam ne ñoo doon dem si oto yi donc boobaa dina métti si ñun si problème carburant bi ak transport rek fa ñuy dem parce que oto yëpp jëmuñu fa ñu jëm ñi ngi dem ñàgg ñi leen di dem ay Sangalkam ñi di dem Bambilor STA bi donc fekkee ne oto buy dem foofa te oto bu ndaw la mu waroon a jël 4 places léegi ñu jox ko 3 places wala kii yooyu xam nga day métti si moom problème car aller retour te retour boobu moo tul di indi dara donc loolu dafay daal di métti couvre-feu bi aussi heure bi nga xamante ni moom la couvre-feu di démarrer heure boobu presque heure boobu lañ doon commencé di liggéey parce que dañ doon commencé ay 20 heures 21 heures 22 heures donc ba 23 heures mais léegi loolu moo duñ ko am donc loolu dafay daal di métti si ñun loolu. ban appel ngay lancé gouvernement bi. waaw gouvernement bi li ma appel ma ci mën a lancé moom moo di xëy na affaire bi métti na si ñun daal xëy na ñu saakuwaat ndimbal ñu jéem a xool noo xam ne ñu moo dellu si wàllu transport bi parce que ñun mën ñoo jékki rek wàññi suñu bopp passe aussi xam nga loolu dafay métti parce que amuñu ci droit parce que loolu bëgg a def leen dafa am foo war a jaar ba nga am ko waaw donc ñun ñu ngi basé si ñoom di leen di ñaan ñu dimbale ñu ci problème carburant bi bu ñu ko wàññilee aussi bu ñu wàññee problème bu personnel bi alors que boobaa aussi du métti si ñun dina xaw a wàññeeku si ñun ay borom kër lañ ay jobo lañ te ñun lii lañ yaakaar yi daal suñu doole donc bu boobaa aussi bu fekkee ne loolu yëpp di nañ ko si ñun alors dafay daal di bëgg a métti parce que da ngay xëy fii suba ba ngoon mënoo am benn 5000 francs boo xam ne yaa ngi ko yóbbu sa kër nga xëy joxe dépense say élèves dem di jàngi école du jege ci biir Dakar mën na am passe boo leen jox aussi dafay daal di métti. dama métti jërëjëf papa jërëjëf kontaan nañ jërëjëf. man Batoor Fall laa. waaw gis nañ ni yaa ngi nii di jaay sa beñe gis nañ station Kër Massar bu xënte baa ngi mel ni Tulle ak Mala yow lan nga ci gis ak couvre-feu bi yéen da ngeen di teel a waaj dans quelques heures rek ñëpp waaj. jaaxle rek Amet boo ma laajee ci loolu dinaa sawar lool ndax tubaar fa kàlla macha allah man sama beñe bii rek laa yaakaar ginnaaw yàlla ah damay dem xëy na ca sama kër ga di kurkuri ba 5 heures ma dem jëli sama beñe bii su ma dikkee ni ko teg ñu ne heure bi jot na waa nun Macky Sall fu mu jëm ak nun Amet lii moom gisal nu ko sa turandoo ah jaboot juy daw tubaar fa kàlla macha allah balaa timi sa jot ñun la jugal fooy jële loo jënde mburum ndékkeeg yooyu ah Amet lii waxal ma ko sa turandoo te maa ngi koy dis yàlla ci sa barke turandoo ah yàlla na ko yàlla saafara ñun da jaaxle rek nag la ñu def boo bëggee dégg dëgg. dina baax incha allah jërëjëf jërëjëf.